Assalamualaikum. Yow mi sama jigen. Dama bëgg nga bayima xel bu wax limay wax. Yow mi nek ci bir neegu sey. Fukul sey bëtt bu baaxa baaxa baax. Xol fi ngay xol. Aduna nak bu ñuy wax ci sey. Du banex rek moko lan. Li ci ëpp lepp man na ni naxar la. Waye boko muñ lo yalla rek lepp jeex. Ana fan ngay gisé mbékté bu la yalla mayé njabot mu barkel nga yar ko fim ko wara yaré lepp lo xamné ci ni sa borom keur def na la ko nga muñ jappal ni ëlëk dana fënc ci sa njabot way lepp lo xamné ci ni sa borom keur def na la ko muñoo jappal ni ëlëk sa njabot man nono sonu lool way liggéey nday nak buñ koy wax moy añu do kon nak nonu bayyi xel bu baaxa baax nakala ni nekk ci sunu ñu seen bayyi leen fa doon wax.